asalaamualeykum wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikkat ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi li muy jàngalee mooy jamaatul mustahziin ñi nga xam ne ñoo nekkoon di ñaawal yonent bi di ko mokki di ko naqaral di ko xoñoñal waaye yàlla jóg na ci ñoom de. bismillahi rahmaani rahim. wa min jamaatil mustahziin bokk na ci mbooloom ñi nga xam ne ñoo doon ñaawal yonent bi di ko naqaral ku ñuy wax Al-Aas ibn Waa'il. Al-Aas ibn Waa'il as-Sahmi ci gër Sëhmu al-Qurasi ci gër Qurasi ñëpp mbokk yonent bi lañ alayhi salaam. moom sax mooy waalidu Amr ibn al-Aas moo jur Amr ibn Aas. kaane nekkoon na sadid al-adaawati ku tar ak noonu gu mu noonu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa kaane yaqulu daana wax ni xarra war na leen Muhammad de dafa war mu ashaabuhu ay gaayam ay sahabaam an yuhyoo mu ne dañ leen di dekkal ba'dal mawti ginnaaw dee. wallahi mooy giñ de nee na maa yuhliku naa ñun alaguñu illa dëhru kuy dund da ngay dee loolu dong la. fa qaala allahu yàlla wax raddan ali pour tontu ko fi da'waahu te loola muy wax fi suurati jaasiya ne wax qaalu ñoom nee nañ maa hiya dund bi nekkul illa xayaatuna dunya dul suñu dund adduna bi namootu dañuy dee wa nahya ñuy dund. wa maa yuhliku naa rayuñu illa dëhru lu dul jamono kuy dund da ngay dee. te kat wa maa lahum amuñ bi zaalika ci loolu lu ñuy wax min ilmin benn xam-xam in hum nekkuñ illaa yazunnoona lu dul dañuy jortu kese. wa kaan nekkoon na Ali di ko war moom Al-Aas ibn Waa'il bi daynul benn bor bu mu amee loon ku ñuy wax Xabaab ibn al-Arat. kii nag ahadu rijaalil muslimiin kenn la ci góori jullit yi moom Xabaab bi fa taqaadaahum iyyaahu fayeeku ko bor ba. fa qaala Al-Aas ne ko waa yow alaysa yasomu xanaa du dafa waxee Muhammad haza mi allazi mi nga xam ne anta yow ala diinihi yaa ngi ci diineem moo wax ne anna fil jannati nekk na ci ajjana maa yabtaxi lépp lu mu sàkku ahluha waa ajjana min zahabin bu dee wurus aw fiddatin bu dee xaalis aw siyaabin bu dee ay yére aw xadimin bu dee ay lan ay bëy yu leen di liggéeyal ay surge. xaala Xabaab ne ko balaa hakay moo ko wax alquran moo ko wàcce. xaala mu ne ko léegi xam nga ne ñuy def fa anzirni danga may muñal ila haza al yawm ba bis boobee ñuy dugg àjjana comme léppam fa sa óota danañu ma fa jox maalan alal ju bari wala dan aki doom wa aqdi ko ma fay la day nag sa bor bi rek fa anzala daal di wàcc allahu yàlla fii suurati Maryam ne xoola rek afara ay telisi xoola waa ji nga xam ne kafara dafa weddi ba ayaat naa sunuy aaye waxaala mu naan la oota yenn danañu ma jox ci àjjana maalan alal wa wala dan aki doom. waaw kii attalaa ndax dafa yër alxayba kumpa li nar a xew ëllëg amit taxasa wala dafa fasanteeg ahdan kóllëre inda rahmaani ak borom bi tabaraka wa taala. kalla li muy wax demewul noona de kalla sa nakkutu ba danañu bind maa yàqulu loolu muy wax. wa namuddu lahu danañ ko yokkal renforcer ko minal azabi ci mbugal yawmal qiyaama maddat ak renforce mbugal moo xam ne moom metti lay doon. wa narsu danañu donni ci moom maa yàqulu loolu muy wax. wa yaati naa danañu dikkal fardan moom kese ay doom yu koy dimbali foofu amul foofu ak i alal. wa min jamaatil mustahziina bokk na ci mbooloo ñu doon ñaawal yonent bi alayhi salaam ku ñu al aswadu ibnu abdi yaxuus az-zahriyu al-Qurasi waa Quraysi la dem mbokk yonent bi la dee min bani Zahr la bokk moom sax axwaali rasuli alayhi salaam banu Zahr ñooy nijaay yonent bi alayhi salaam. kaana nekkoon ne isaara bu masaana seen ashaaba nabi sahaaba yonent bi muqbiliina ñuy ñëw yaqulu danaan qad jaakum ma nga ne di ñëw ci yéen mulukul ardi buuri addina bi istihzaan ngir ñaawalaate rek bihim pour mokki leen ñaawalaate moo tax mu wax loolu de li annahum parce que ñoom sahaaba yi kaanoon nekkoon nañ mutaqassifiina duñu naqari dundu liñ doon lekk neexul siyaabuhum seen yëre yi
rasatun dafa rob wa aysum seen dund bi xasinun dund wereyaan la woon wa kaana nekkoon yaqulu daan wax li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam soxriyatan pour reetaan ko de naan ko ama kullimta al yawma ak alors tey na mu def waxuñoo ak yow mina samaay wax ji jóge asamaan tey loo indi lu bees minhum am na ci ñoom ku ñu wax al aswad ibnu al muttalib al asdi ñi daal ñaawal yonent bi te moom mi kat ibnu ammi xadijata la doomu bàyyu xadija la kaana nekkoon na huwa moom wa shiatu ak kuréelam ay gaayam iza marra alayhim bu leen masaana romb al muslimana julit yi yataxaamazona dañ leen di piisante di leen jëw wa fihim ci ñoom ñi sax nasala la wàcc fi suratul mutaffifina borom ne inna lazina naka ñi nga xam ne ajramoo dañuy def bakkaar kaanoo nekk nañ min lazina yadhakuna di reetaan min lazina amanu ñu gëm yàlla wa iza marro bihim bu ñu leen rombe yataxaamasuna ñu di leen piisante di leen jëw wa iza xalaba bu ñu ñibbee ila ahlim seen njaboot in xalaba ñu ñibbi fakk yéen ñu kontaan nekk à l'aise bég wa iza raawhum bu ñu leen gisee xaalu ñu naan inna haulaay julit yi la daaloon dañoo sànq Muhammad sànq ne leen seetal lii minhum bokk na ci ñu doon ñaawal yonente bi alayhi salaam alwalid ibnu mughirata moom nag amu abi jahlin doomu bàyyi tëx la moom bàyyi tëx la ci abu jahlin bàyyi tëx la ci abu jahlin kaana nekkoon min xosama i xoraysin bokk ci kilifa xoraysi yi wa fii saatin amoon na koom-koom min al aysi dund bu neex am alal ju bari samia am na bés mu déglu alquran maratan bés min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu yoot ko ba dégg yonent bi jàng mu làqatu déglu ko bu baax ba mu demee fa xaala ma wax li xaw mi ay nitam te ñooy banni maxzum giir gu ràññeeku leen ci giir Quraysh mu leen wallahi giñ naa ci yàlla ne laqad sami'tu dégg naa min muhammadin ci muhammad anifan sànq kalaaman wax joo xam ne maahu wax jooju nekkul min kalaamil insi di waxi nit wala min kalaamil jinnin loolu du nekkul waxi jinne wa inna lahu wax ji am na la xalaawatan neexaay wa inna alayhi nekk na ci kaw wax ji la tulaawatan taar rafetaay wa inna alaahu bu doon garab la musbiran dafa meññi wa inna asfalahu ron garab gi la wax dafa sëq dëll ker gi wa innahu wax jooju yaaloo mooy tiim wax bu ne wa maa yuala benn wax du ko tiim fa xaalat daal di wax Quraysh saba a jeng na wallahi alwalid jeng na ki nar naa ànd ak Muhammad de la tas ba ana dana jeng ànd ak Muhammad Quraysin kulluha waa Quraysh yëpp fa qaala daal di wax Abu Jahlin ba mu déggee loolu mu ne de problème ana ak fii ku moo danaa leen jëlal paar ci côté boobu bàyyi leen maag moom fa tawajjaha mu daal di dem wa qaada mu toog ilayhi ci pegg Walid xasina ne dafa jàq parce que dégg na loo ko neexul wa kallamahu mu wax ak moom bi ma ahmaahu li ko naqari fa qaama Walid daal di jóg fa ataahu mu dikkaat ci gaa yi fa qaala mu ne leen yéen tazumoon yéen a wax ne anna Muhammad majnuun dof la waaw yéen a wax ne dof la fa hal ra'aytumuhu est-ce que mas ngeen koo gis yu hëwisu muy waxtu fa qaala ñu ne ko laa wallahi déedéet wa taquloon yéen a wax ne innahu kaahinun ab gisaane kat la fa hal ra'aytumuhu est-ce que mas ngeen ko gis yettu kaahinu muy gisaane ñu ne ko laa wallahi déedéet wa tasumuuna mu ne waaw yéen a wax ne annahu shaa'iran poète la fa hal ra'aytumuhu est-ce que mas ngeen koo gis yataata muy jëfandikoo shi'ran way xattu benn yoon ñu ne ko laa déedéet wallahi wa tasumuuna yéen a nga wax ne annahu kazaabun waxkatu lu amul la fa dama leen di laaj fa hal jarratum est-ce que mas ngeen a testé ali ci moom say andar min al kasib mu wax lu amul fa qaaloo fi kulli zalika saa boo waxee ñu ne ko allahuma la dëgg neex yàlla déedéet lépp musuñ ko gis ci moom sama xaaloo topp ñu ne ko waaw léegi kon léegi fa maa huwa kon moom lan la fa fakkara moo xalaat xalilan ab diir sama xaal topp mu ne maa huwa moom nekkul ila saahirun am njabarkat dong la ama raaytumu xanaa gisu leen ko yu farq muy teqale bayna rajuli diggante nit wa ahli ak njabootam ñee topp ko ñee continuer seen aaday maam wala dihi teqale nit ak i doomam wa mawaalihi teqale sang ak i jaamam fartaj daal di riir naa di grand place bi ñu daal di apprécier tàccu faraxan ngir kontaan
fa anzalallahu yàlla wàcc fii sanil walid ci mbiru waa ji di walid ci suratu mudassir mu xaatiban mu wax ak li rasuli alayhi salaam ne ko zarni bàyyi maag wa man xalaqtu waa ji nga xam ne maa ko bind wahidan ba ma koy bind moom kese fa nekk man kese maa ko bind kenn jàppale wu ma ci wa jaaltu lahu ma defal ko maalan mam doodan alal ju bari ba nii na ak ay doom suhóodan yoo xam ne ñëpp ngi teew kenn deewu ci ñu tekki wa ma hëttu lahu ma préparé ko tamhidan dafa mel dama ko préparé addinam yëpp ngi dox mbiram yëpp ngi dox su ma yet ma ko topp mu bëgg an azina ma dolli ko kalla du ma ko dolli innahu kaana nekk na anidan di ko dëng weddi li ayat na sunay aaye bàyyi ko rek sa oriqo dinaa ko bund xatal teg ko coono boo xam ne saoud dama ko yéegloo montagne saïd montagne bu ñuy wax saoud bu metti bu yéega rek montagne bi gësa mu daanu yéegaat innahu ba mu waxee lii fakkara mu ne borom bi nee na waa ji Walid fakkara xalaat na li mu war a wax gaa yi de wa qaddara mu calculer fa qutil yàlla na dee borom bi neen yàlla na Walid dee ak rëy xel kay fa qaddar naka la calculer xool li mu war a wax de su ma qutil la topp yàlla na dee borom bi mooy ñaanal Walid yàlla na dee kay fa qaddar naka la calculer su ma nasar topp mu xool gaa yi xool ci kaw ci suuf sama aw si topp mu ñàngal kanam gi bu basar mu def ay feem sama addabar topp mu daal di wane ginnaaw wastakbara mu rëy fa qaala man in haza lii Muhammad indi nekkul illa sihrun lu dul njibar goo xam ne yusiru dañ koo tànn indil leen ko pour lan ngeen gëm ko in haza lii mu wax nekkul illa qawlul basar lu dul waxi mbindeef kese borom bi neen loolu la wax sa uslih dinaa ko dogal saxara benn kaso bu métti bu ñuy wax saxar wa ansala wàcc na fii aydan ci Walid ci suratul qalam wax yonent bi ne ko wala tuuti bul topp kulla xalaafin giñkat bi lu mu wax day giñ rek kasirul xalifi day giñ rek wa kafa doy na bi haza ci li zajran jajji li man ixtaada koo xam da ngaa tàmm ay xalifa ay ngiñ loo wax di giñ baaxul Walid loolu la tàmmoon ma xenoon waa ju doy di xaqiran c'est-à-dire ku soof ku xeebu wa arada bihi alkazab moom du wax dëgg moom Walid li annahu xaqiran dafa xeebu fi nafsihi du wax katu dëgg hamazin fu mu toll mi ngi piisante di jëw ñi mu toogal ayabun taalun yàq deru nit ñi li mooy ay jikkoom borom bi ko waxal boppam ci Walid nee na massa in day dox bi na mimin ci rambaaj c'est-à-dire yanqulu day toxal al ahadis waxtaani nit ñi lil ifsaadi pour yàq benn naa si diggante nit ñi man naa ayn lil xayri day teer lu baax ko gis nga mooy ko kum gis ngay def lu baax mu teere la mu'tadin jalgati tooñkat la yàq tooli jàmbur yi asiman def ko tu bakkaar lu ban kese lay def xoote leen dafa waŋ xas na ko de xalisun ta ngande mbuxari comme jigéen parce que day lekk alal je bari lekk yàpp du sow piir moom Walid ibnu Mughira borom bi nee na nag baada zalika ginnaaw loolu lépp jikko yi yëpp zaniman doomu njaaloo la ëpp la woo borom bi wax na ko boppam de ba ay bi wàccee sax dem na ci yaayam ne ko waaw yaay yow man sama baay di Mughira ñëpp xam ko ci Makka di borom daraja moo ma jur alxuraanu Muhammad di naan ma doomu njaaloo la ne moom doomu njaaloo la yaay wax ma lu leer yaay ñi ne ko lii de kenn xamu ko woon neexul ba neexul waaye alxuraanu Muhammad bi wax na dëgg de yow sa baay Mughira dafa bari woon alal lool te amul doom ma bañ bu gaañoo bu faatoo alal ji niil dem ci ay loxoy jàmbur kenn ci ay sàmmam ku ko doon sàmmal ay gileem kooku loo àndal moo la jur neexul ba neexul waaye alxuraan Muhammad bi wax na dëgg yàqu na kii an kaana zamalin parce que neen dafa am alal ba bani na ak i doom iza tutla alay buñ ko jàngalee ayat na sunna aaye xaala mu ne lii asatirul awalin ay léeb kese la ay romain yu njëkk ya ñu indi ko di ko may loolu dong la borom nee na sa nasi moo danaa ko ñaas alors xurtaba ci bakkanam bu gudd boobu lii kinaayatu day tegti la xal ne anil islal yi dinaa ko toroxal wa taxqiir naa ko def lu tax ñu xeeb ko li anal wajha parce que sa kanam
akramu udwin mooy cër bi gën a tedd ci nit ki wal anfu bakkan asrafu ma fihi mooy li gën a tedd ci kanam wali zalika loolu moo tax istaqu gaa yi daal di xar minhu ci baatu bakkan kullama lépp loo xam ne yeddu la dee tegte la alal azamati màggaay kala ana fati ne ko jombale boppam wuy alhamdulilah mooy jomba ñaaw jombale boppam daal di yëkkati bakkan bi fal wasmu bu ñaasee ala asrafil udwi ci cër bi gën a tedd dalilun day tegtale al islaale dalilul islaale day tegtale toroxal nit ki wal ihanat ak doy dal ko borom bi neen dinaa ko def loolu kii koy dootul jarati dara moom Walid ibnu Mughira dafa bon rek wa min al mustahziina bokk na ci ñi doon ñaaw yonent bi an nadru ibnu al haris al abdiyu min bani abdi daar la bokk ibnu Qusay di sëtu Qusay kaana nekkoon isa jalas ba masaana toog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam majlisin ci benn jataay li naasi mu toog ak nit ñi yu haddisuhum di leen waxtaanal ci diine wa yuzakiruhum di leen waar di leen fàttali ma asaaba la daloon man qablahum ña leen jiitu woon ñu gëmoon la leen jiitu woon qaala nadar halumoo kaay leen yaa ma'sara Quraysin yéen waa Qurays fa inni ahsanu minhum maa ko gën a neexle hadisan waxtaan bu ko defee bu ñëwee su ma yu haddis topp mu di leen waxtaanal an mulooki Faris ci buuri Perse yi histoire yi wa kaana nekkoon ne yàlla mu di xam ahadisum seen histoire wa yaqulu mu naan ma ahadisu muhammadin waxtaani muhammad yi nekkul ila asatirul awalina ay léeb la ay morame yu bindoon kese la wa fii ci moom nasala la wàcc fi surat Luqman wa min nas am na ci nit ñi man yasari kuy jënd lëhuwal hadis ay waxi caaxaan ay rome ay histoire caaxaan lii dil pour mu sànq an sabilillah ci yoonu yàlla bi xayri ilmin tegu ko ci benn xam-xam wa yattaxizuha mu jàppe ko husaan ay caaxaan ulaayka ñooñee lahum am nañ azabun muhinun mbugal mu doyedal mu leen di doyedal ëllëg wa iza tudla alayhi buñ ko jàngale ayatan sunne aaya wala mu wane ginnaaw mustakbirin mu rëy lànk ka allam yasmaaha mel ni dégg ko ka ne fi uznayhi dafa mel dafa nekk ci ñaar noppi waqran benn saañ du dégg fa basaru bégal ko bi azabin alimin ci mbugal mu méttee wa kullu haula'i kenn ku nekk ci ñii intaxama allahu minhum yàlla mbugal na leen kama qaala taala fi tanzil ci alquran fi surati hijri inna naka ñun kafaynaaka arrêtel nañ la almustahziin way ñaawalaate yi lijjanti nañ leen de ñooñu moom sàkk nañ leen pexe alisina gaa yi nga xam ne yi jaxaloon na ñoo def ma alahi ànd ak yàlla ilahan axara beneen yàlla fa safa ya'lamun danañu xam bàyyi leen rek wa qad wadaat placé na moom jalla zikru borom bi tabaraka wa taala alwaadu tëkku wi fi suratul maadi ci terme lu passé waaw inna kafaynaaka li taxaquqi pour dëggal ni min wuquuhi dana am li anna al ayatu parce que aay bi makka la wàcc wa halaaku haadihi al fi'a alkaande kuréel bii kaana nekkoon na ba'dal hijrati ginnaaw bi yonent bi gàddaayee fa minhum am na ci ñoom man qutila koo xam dañ koo rey nekk Abu Jahl dañ koo rey Nadar ibn Haris dañ koo rey Uqbatu ibn Abi Mu'ayt dañ koo rey minhum am na ci ñoom man koo xam ni ibtalaahu da koo nattoo allahu yàlla bi amradin sadidin feebar yu méttee fa hëla ko mu daal di alku min ha ci feebar ba ka Abu Lahab ci feebar bu métti la dee Aas ibnu Waa'il ci feebar métti la ko yàlla teg mu dee Walid ibnu Mughira feebar métti la ko yàlla teg mu dee ñoom ñi nga xam ne ñoo di ñaawal yonent bi yàlla lijjanti na seen affaire dégagé leen sàkk leen pexe ñu jaare fa dee ci kéefër wassalaamu aleykum wa rahmatullah